message bi non alhamdulillah kaddu yum contene dafa bax trop te setna te lerrna comme noko waxe demba yu yep ñoot nekkon ci ben gal be pare di poussando di hachendo di dorandor moy suñ mission bi moy naka la ñoo gene gambia ci loxo yum nekkani moy adama boro ak guram ga demba mu am ñu bari ño xamné ño nékkon APC ñu spécial ñu wakati ñi yépp doon wa pour gis né pour change régime bi té suñ kilifa itam ñun doon wax tam pour change régime bi ci ñeneen ci sen cadeau waye lu nékkon sen biir xol yi kenn xamuko won yalla def aduna di dox di dox di dox bi ami jamono jo xamné ñun ño xamé ño nek wakati some of us ñu understand né ñi da dafa am ci lo xamné mom leen narona def waye ko si la ci nak daf la watal ci ndeyam ak bayam né lolu amut lolu just rumor rek la rumors la is something is not true that anyway then ñuy nahanté gaay ñuy dem ñuy ji sen action ye nopi di setan gay be jamono bu taxaw be nan legi ñom dañoo waxtaan te sa yu ñu waxtaané suñu gëna sé rek di né wax ñi ñi né lal leen tué ñu tok be même des a few months before the election koto yi gëna ñu né ah déga déga ñun di dañoo bok ak Adama Barrow ngir président Jammé mo ñu ko sante ma mismo bopa bokana ci ño xamné dama tida be ma dangal tida be ci souf ma ne ko over my dead body man duma sanil Adama Barrow te gisuma reason bu tax ma war ko sanil man sila boka man jiba kulo baytullah mo Mohamed Maron you know ñom prof baji nga am ñu nekk ci ñu am ñu nekk Europe single ñasi ñom Lamine Tamba té ñeneeni ño xamné demba ño doon taxaw di wax lolo ak lolo ñu jéki jéki rek ñu né non ñom dañoo support agenda Adama Barrow ñun ñu bañ ñu né gaay duñ ko def ngir ñun Gambia lay gis ñi gën ñoo bëgga Gambia gën ñoo bëgga APRC comme noko waxé amna ñeena ño xamné dañ leen jox ñu léka lolo du ñaaka ci politique ba waye nak nit ki da nga goré niki mek chone nga gore be pare nga sama sakadu waye ñu bari defuñ lolu ñu don geene audio di sauti bauti di wax Adama Barrow ni Adama Barrow na le dugana fi gëna na fele so waxe be na ñaar ñu ne la waw xam nga yalla sa dafa ne ni ak li ak li te ñaare na baye sa xel de ko waxa remu jitu la si yalla baye ko xel bu baax so xole mbiram amna sika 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 fu meka xamal ni amna ño xamé they are not real they are just pretending kula kula wahi fi yalla baye ko xel mu ngi def lene lo xamé sa yalla santu ko ko lolu bari na ca mota nit ki suma pare jeen bu jega bu ma indil yalla de parce que xam ma ne next minute doy def da moy lolu ma xamé ne dal degu wuñu ba yalla dafa re ñu jégalanté naam dañu jégalanté waye nak ni ko xamne ne xam nga ne ki numo yobe rew mi num ko yobo nekku di dem ci yon ci right direction direction bu rew mi di jëm ñu yeb xam nañ ne suñu deme true affaire yi ha suñu future generation bi moy yaaxu te ñom xam nañ ne nguur bu ñoo jappale ni nguuri jaay kat drug len té loloy déga té fu melni criminel yi ñoo amé game bi ñoo nekk di gëné sen xaliss di ko pompé ci nit ñi waye ñom dañu gis xaliss gi rek boy melni duma buñu gis yapp duma bu gis yapp waaw so buñ joxé ñene ni ñu mos tuti rek boy gaay fo lañu gis na ñi sign sen 32 yi nak melni boy xajbo feka fum tok rek ak xifam rek nga tur kon way ñeexi ndawal ci bopam bi nga foko feka da fay malaste ko boy di smile fo ngeen ndawal ba ngi ñu ñi lolo len dal la diggu wuñ so kotoy ak pay ni di game play sen quartier ñu nanda te am jamono bo xamé dama taxaw ci ben forum te dam ko waxate am na ci cerné mané gay né ha dil bi de dil bu yaakala te ñu nanda nañ ci son
so suma waji gene dudu ja mune ma luma wax du diga te suma bugge mune ñu am debate fune way waxuma tontuma ko yala def bu adama barot deme fale sukuta mu taxaw mune mom depuis 2017 sidi jay mo yobone Fabakar si mom ndax yen mi topateji ndax Fabakar musna wax ni ñi ne wa baro ndax mo 2017 lu ci demo wa man kan xawma luy fa wax way ñu bari xamuñ ko way baro ñew mu taskas bi nga mom bul wori mo ratahle waaw mo nang ko ciun BBC rek muy wax mu tasdil bi so ñu do wax na ñun dañ doon sos ñi kon ñun suñ cadeau ba baro daf ko degal dafa degal suñ cadeau si kaw gaay so which means li is something lo xamé it was well planned so suma waagi sax naka la tudda sax Rambo ji Sankare manako spoke passing bi diganté MPP ak APRC nga la fa ko du lan di ne clarify montam mu am jamono bo xamne mu ne buñ waxe president yi fi coalition bi dafa ne wa yo biyal sa war ma be suma war ila kunko binde nga na kunko binde kon which means president jami xamne ñi ci li len neka wa kon yelo na def kay def len ko monta luma def dina ko def waaw president jami si la xamne ni ñi am na ñi lañu xamne si ñoo del len betray way nak moy lolu rek ngir day gaay day hifon luñ no yu no yu ndon dawal hejna amatuñ ko million suñ don tiye ci president jami hejna tiyatuñ ko wala e hundreds of thousand yo xamne president jami mo len ko don jox amuñ ko so bu len baro tegalé baha ñeneen ni ñu nekk ci ganaw di moccat baha bi ni ko jël jël jaka gora di rek la wada niki dal domi adama mu ngok nak aduna ku mbanjay wa aswara suñu ngey dunda kay daño gis lu ne daño degalu ne lay famel non so bu affaire yi demé be metti ñun ño xamné ño taxaw ñu ne non ñun duñ bokka ak adama baro gay do diñ oy i rebels waaw bak soy jeyte do diñu oyé i jeni beyi wala way pita bu amul do xam manam le suru le sosé di wax nan protein tango way mom duma ko blème lu bari nak ngir koy odo lamé so no père raflé gi xamné né bakso lamé ñam la am di tal tali melni dañ né gëwel bi ya xewlé so su no père du am dara ci adama baro ngir lool rek la mëna def pour mëna am dara ci adama baro wax rek ñu bayiko ci biir xamna ñi den goradi ñene ño xamna ñu ño gaño bokon ci xéegi yu jéggi rejël yu ton 360 degree ton ñene ni dañu attack dañu wax lolo ak lolo way xam nga lutax yeen da ngeen dengé fekk adama baro ak kabudu am té xam ngeen né ñoo ñu ñu wala fa fekk ñoo ñu duñ leen nango xéjal ñoo fu ñoo tok so dafa melni ñaari kabudu wala yeneen different kabudu mo fa nek kon dafa melni do leen jar dara té lolu ñu do leen jar dara té lolu feñ na ci campagne ba da ngeen na tok muy garu wala président Jame mu romu ye jato fa mu na wosé ko rek ci séri nga fa so kuy jato bi moy président Jame sen kanam amane gana bi mom moy Ousseynou Da wala mo gemale fi nek di garu wala rek way li yeb xapuna gaagi tok rek te xamane ku len fek ci ndiran gogulen ko se gis na mu nge gestu nuro ganigolo ñale di sédalé sen bouti melni soni kati petaw ni rek la fa neké ngir lan ngir xaliss legi ñu ne baro mo win gaay do di jublet ñom meyo koli ak gaay wallahi way fuñ leen na piné tam mu ngi ñew te sen contant bi bu sobe yalla joy la mo mujjé wa suñ $10,000 bi na nga ne batiyé nga ko jox gis nga billahi ko toy jubuñ
buñ ko laaj bu ko président Jammeh laaccé 10,000 mu ne yalla ngi batti yaay ni na ni man xam na ne ba mais yokul du gene 10,000 US dollar jox ko batti yaay lolou yépp boy pour cover bopam lek la ñi ticket suñ bok yuñ bol yuñ jël rek boy asobi yek everything boy gay déposer bagage ken xamul fu neeka boy gay ciéki ciéki rek boy plane ñu fimi Delta Force nak fly to Beirut ou back to Beirut taw kidnap parti bi ni taw so gay neeka di dangalante nak waaw gay ku neeka gi tour MPP president Jammeh dedet gay door len MPP ngeen door gën dooral ñu Fa Bakary motax lo wax digala suñ waxé né Fa Bakary dafa sonna waye Fa Bakary demo ci bem mité mu tok ci grand bi Fa Bakary dañ ko jox VIP treatment escort ko ci kéral yobou ko ñu tégal ko ci ana Fa Bakary fangi Moussa gis Moussa sampa tent ño xamé dañu bayyi foñi gi ño xamé dañu liggéey luñ daw luñ am ñu contributeur indi sen moto fay ñew tok duñ téga dara gis suma waji légui légui mu gëna UDP call UDP call président Jammeh mu ndoku nal kalba tiñalal bi jëlal ko tilo rambo ak ñaawayam yes yi gade gis so am de tok sama xol ko toy mané ñi ana dañ ñow fi buri fi yudi bi la dañ ñow pour lifin parti bi so suñ waxé né ñom président Jammeh daf lay jamfa waxuñ tega ñom ño jamfa APRC militantship because we trust them we give them everything the little we have mom la ñoo jël jëndako asso bi the little bi jigéen ni lu ñoo am mom la ñoo jël jëndako tickets té ñaata jigéen ñoo nekk di ci ala bi du struggle luñ daw luñ am ñu jëlé ko jëndako asso bi contribute jëndal li fin légui légui dañoo ñoo sa ciob ko ré sa duñ ko mëna am so with all luñ jëta jota collect ñi ñi yépp 2016 ñu né no ñoo amuñ xaaliss pour campagne so sad man so sad ngir la amna ni amna ñoo xamé len na man dawal rek ko suñ koto yi foñi boy ñu sañu gëna ñoo gëna leka day ñu those people are disgrace ñu gëna ruslu sa ñoo xamé de ma amuñ dara amuñ tos président Jammeh jël len sangalen bañ set jox le lolok lolou ñuy dawal full four wheel yi té yi ñoo taxaw ñu né waaw ñom ñu ngi support baro ngir lan xamna de ñamal dawal rek fo leen fekk ñu ngi barbecue di smile la Gambia bi dafa bari fake people dafa bari fake people ak suñ gaay tam ñuma gis nonu last time video bu ma seeno nonu len gaay ñu nekk équatorial gi ne ñom tam ñu ne dañoo celebrate wi baro si waye man dam ko de santé yalla nak ngir dama xamé né suñ ñaan bayyi nangu ñaan ya nangu motax kep ko xamé bokut kep ko xamé dafa pretend yalla dafa expose gaay té ñepp dañ ko gis fofu la ñoo jëm né té fofu la nekkani ñu nekk ci diaspora bi demba di ngawti ci lifin bi ana ngeen wax len xam nga la na tax ñu bank system bi because they have many this system is not coming up yeen sudon ñeneen ngeen sudo lolé na oté né da ngeen gom président Jammeh APRC kon ye lolé waron jëkade den convince na ngi ñu sanel GDC mo gën because ngir koku def na ngi ñi gis nañ way ko xamné e criminal la ngi yo jaay katé drogue yi ak mafia bi ñoo nekk di control game bi and then da ngeen comptable ñoo ñu contrôler mi so légui yeen agrément bo lé am ak Adama Barrow ni Adama Barrow dafa bëgg change lifin bi fo nga né Adama Barrow link am bum am ak jaykati drogue ni fo nga né koku nonu li nanango dog link bobu la ngir yeen nga yeen da ngeen dof do len dé xalat ndax dina ko dog Adama Barrow ni son sipam bu nekk diganté mom am Macky Sall fo nga né dina ko dog because of yeen because né xamé né dafa pretend ko dog dafa push affaire yi ngir lan luñ bëgga té ngeena bëgga sikyo Adama Barrow koku len tal taloñ len yeen position yo leena def ni ndax legui bo position yo leen wax ni Adama Barrow win ndax yeen da ngeen paré jël sen xaliss bo xamné mom lañ leena fé wér budé for example suñu ñeñ joxé ba ndax da ngeen ko paré cédo ak gaay APRC billahi kuñ ci jox sa place do wax da nga né tek nak
djegi djegane wal ma legui MPP la so legui ño xamé ño croson capé dem MPP fo nga né am na ño xamé dañu ñëwaat APRC motax ñu né len né li c'est political suicide lolé ngeen def ni ngeen ñun political suicide len def way legui li lu happen ni lan la té urna mo ur yaala né ñene ni suñu démé du ñëwaat motax niki da nga goré way domi adama da nga goré da sama sa cadeau ayen ñu bari sama samu sen cadeau ngir xaliss ci aduna what is money yo xaliss ak sa rew ban mo lay gënal fa nga ni sa rew mo la wara gënal jenen xaliss ci way di mo ñu ne ñu ñoy ya hakati te ye la ngeen defar kan ngeen deg la ngeen def lu li ngeen bëggoon jaxase kar rek yeb mu ngok ne am ngeen ko légi ñu luñu ñaan rek yeen mo xamné yeena dem té bëggul na ñoo kay délo lañu suñ APRC ngeen out ngeen dem boka MPP mbaaté ngeen ñoo ngeen dem fum seen own political party mo ñu gën ngeen jox ñu suñ APRC su do ñetti nit ñoo fa déssa dinañ ko maintain make sure ñu dé ak respect dañ ñuy dem para bo xamné duñ fa xej bé para ñoo ñoo paré indi yabaté té xamna né sé bi lég té mo tass du sobé yalla ngi do la fa xej bi ko ñoo lay fa fekk ñoo ngi den jonge ñoo ñi i wayu i ñeffale te da len de tal waaw i fucking go to bed ye lolé am santan tole tous gacha rek ngeen fa jele alen dem ne ko bir na biru lo filé 9 mois sénalaire motax nit da nga baye sa help bu baax ci nitting lo xamné yang ko def yi bro bro these people are disgrace ni dem betray di APRC amna do len neex nak way man suma yo neew ci dahar gi lolou do suma problème way luñ don hé demba yépp mu ngi ni feñna ku ne ka ngey lobby place na way bu sobe yalla siras da la sa ñene ni duñ ko fa am da ngeena dem be paré do le am dara be paré ngeena cha xaliss wolé na yow way du bëgga parti wala bëgga réew mi ñene ni pa rek fu xaliss né nak ñu du loxati ko té xaliss nak ñu jaamu ko so mo dende wasip money to nikki bay sa xel baxna ci anything loy def gis nga ñu don pretend yépp ay expose am telling you ñi pretend di mata di fu jalla dafa expose guy one by one one by one ñoo xamné they were nothing here du absolutely duñ dara mboyo nuro boy jërte saaf jaar té ñoo ñoo taxaw ñu rew wa dañoo ruslo jaar amul lu ñoo def sa waye lu yalla xam rek doyna té bu soobé yalla yeen mo xamné président jammé fu mu leen taxé fu ngeen topa yeen ay real APRC ñalé mom fék leen moy goloy rek waaw golo yi president jammé do wax nonu mo ne ka ñooñu len monki yi regla way degg gere kay mucci so legi win gen according to yen content gen way na content bi how long la mo jël wala len bëgg laacc how long la mo jël mota niki gore baxna de way niki comme so c'est foreha foreha beti attaqué la foreha kanta way kula fi watal sa nga fone dede ki dafa boka boy yenen bi billahi wallahi talante fam la ke baya be nyamin tek ya subhanallah oh mu gog nak waw yalla mom karim la rek waw watal la nak boy so mo du sa mu tegal lot ñu tegal la sen domi ak sen jabar yi way I know I learn nak wala wala gayne executive bi ni I flip flop ñoo fa bari yene ni so xolé sel leel yi boy melni boy ya jël li fi rek boy godoro rek tay ko fa ñi di la kulil melni toj light li rek li la fi neke wa ñoo yel la ñun kay lu ñu ñoon ñaan rek jigen dem ngeen kay deela lañu suñ APRC re yeen ngeen continue ci MPP ngeen support baro biko amna ñeena ñoo xamne ñom place ñoo out nak waaw mo tax ñuy jog nan waaw xam nga baro den ko lifine wa xam nga su difine ni ak ni ñom mit mi conakry yeb boy to gambia mo bari fake people suma waji mr hello hello
ah mit mi in Conakry da ko yow mit mi in Casamance ko gën parce que Casamance wi lay wax am lo Conakry ko to yépp yi fékalé these people they are all fakers wow because of the montant project kambi la don campagne motam mané gambien bi dal ñu ci président jami jerejeuf de wow sarahi mom xamna lay nanguna da nga gëna de golo yo do wax nonu le yépp ay feñ ñu don pretend ngir place ak ño xamné boy suma kotoy fo ñi ño xamné boy ñom ya fa len nama motam buñu def né rek ga commencé di barbecue It's too sad, man. It's too sad. Be live or light or light. I'm going to talk to you. I'm going to talk to you. I'm going to talk to you. Bro, what you referred to Trump? I'm referred to Trump. Wow. The MP. Wow. Dinan, assalamu alaikum.